بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما suñ mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal ak bu baax di leen baal ñaan sunu boroom bi nga xam ne moom jéggal yàlla na yàlla boole ñu ko defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor yi nga xam ne ñu ngi fi nekk di def sunu émission bi nga xam ne mooy seen jotaay koor fii si Galsen 7.com di nuyu bu baax tabarakallahu waa Grand Mbao ñëpp ñu ngi leen di ziar bu ma ko tàmbalee ca chef de village tabarakallahu ba ca gi gën a ndaw waaye nag ñu jaar foofu nag nuyu Baye Omar tabarakallahu suñu waajur di nuyu soxna Jojo Gay di ko ziar bu baax di ko ñaan suñu borom yàlla na yàlla guddal seen fan bi jaay wujj sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xam ni yaa ngi nekk biir Mbaaw ñu dox foofu nag nuyu waale kii nga xam ni tabarakallahu ñaanalaale ko sax la ñuy wax mooy xajjim ñan nga xam ne génn na àdduna tabarakallahu mu nekkoon suñu wëllëre ku baax tabarakallahu ñu ñaan suñu borom yal na yàlla dolli ko leer bi jaay wujj sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk seen jataayu koor boobu ba léegi nag ñuy wax si xasida sëñ Babacar bi radiyallahu taala anhu muy shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaiz bada huwa zairu aati lana kulla rahmatin wa xayrin wa saadin walmuna wa kazal huda démb nag tabarakallahu ñu nekk si riyadatu haza dayfi nafsan ajibatan wa min amri rabbi yushhidu nnaasa fi l ada démb liñ doon waxtaan mooy riyadatu haza dayfu nafsu ajibatan mooy sunu borom dafay tàggat bakkan yi mooy haza dayfu mooy gan gi ar riyadatu day tàggat an nafsa bakkan ajibatan ci tàggat boo xam ne bu yéeme nag pour nga dégg ko ci bayit bi ci des nga koy xam wa min amri rabbi yushidu nnaasa fi l ada mooy dangay dem ni mooy nit ñi dañuy seede ni weer wi weeru jooxe sunu borom la maanaam jaamu yàlla gu mat sëkk la xam nga bu ñuy door a woor damay wax ni bu ñuy door a woor jàkka yi dañuy fees del ku nekk di jóg tabarakallahu faaleen yeeg mbengeen yeeg loo romb jënd booba yaa ngi wax ni yaa ngi woor moo tax boo jullee fajar da nga julli fajar soo moytu da nga dem jàkka ja da nga julli tisbaar soo moytu jàkka ja nga jëm boo amul ngan takkusaan tabarakallahu timis gee xale yi tabarakallahu jigéen ñi ku nekk kaalaw dem rek ngir naafila lu tax loolu xam nañ ni weeru koor moo jot wa min amri rabbi yushidu nnaas fil aad maanaam nit ñi ñooy seede ni ndigalu suñu borom ñoom ñi ngi koy joxe bu baax a baax a baax kon lan lañ ciy jànge lan lañ ciy jànge mooy weeru koor rek du weeru koor woo xam ne rek dañ ciy jaamu yàlla weeru koor dafa bokk ci ponk yi nga xam ni yàlla dani juróomi ponk yi weeru koor da cee bokk kon yow mi nga xam ne yaa ngi woor bu fekkente ni yaa ngi woor te julli woo amuloo koor ñu bari nag looloo tax bu koor ñëwee ñu ni xaaral ma dootuma dem boîte dootuma def nangam wane ni rek weeru koor jib na kon weeru koor comme day tàggat bakkan yi ci tàggat bu yéeme nit ñi dañuy seede ni su ndigalu sunu borom ñi ngi koy joxe bu baax waay buñ ci génnee bu ñu tax ñu toog ma ne loo mën a def yow ndaw bi laa la wax de loo mën a def ak loo mën a tooñ sunu borom booy julli insha allahu taala bu yàggee insha allahu taala daa génn solo ndax inna salata tanha anil fahshai wal munkar kon boog ñu jox leen dige insha allahu suba si sunu beneen numéro di nuyu bu baax suñu caméraman Hadji Souleymane Ndiaye encore une fois moom tey dañ koy nuyuwaat ndax moo nekk si technique bi dem ba tey tabarakallahu Hadji Tare Cissé Hadji Abdoulaye Ndione Hadji Touba Kante tabarakallahu Hadji Omar Mané tabarakallahu ñu ñaan leen suñu borom yàlla na yàlla sàmm leen aar leen bi jaay wujj sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu